bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi ñu ngi leen di ziyaara di leen baal aq di leen baalu aq ñaan suñu borom kaddu yi fekk leen ci jàmm. foo yéene dafa leen benn émission boo xamante ne mu ngi jublu ci rek ci wàllu li nga xam ne moo ñu fi dajale tey jii mu jëm ci suukaru koor gi nga xamante ne moom moo ñu dajale fii ci kër sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah fii ci Daaru Salaam kër Madiop Séréer. ci biir émission bi ñu fas yéene ànd ak almudir sëñ Mamadou Dione Alaaji Mamadou Dione ak sëñ Ajuma Diop fas yéene ànd ak ñoom ci laaj ak tontu ci li nga xam ne moo wundu bés bi ak li nga xamante ne dayob bés bi. ñu fas yéene ci ànd ak télévision bu mag gile muy Nouroulaye TV. jeetaay bi bu ngeen ko gisee ngeen xam ne jeetaayu murit la itam ndax itam dëgg-dëgg la nii la mag yi rek daan def kon bu mbokk yu baax yi awee seen tànk di dox ci dox booba bu tollu fii dëgg-dëgg la képp koo xam ne yaa ngi dund diine islam boo ko gisee war nga ko rafetlu. kon sëñ Modou ginnaaw bu ñu la dalalee ba pare sant la ñu ngi lay jox kàddu gi nga fas yéene nuyoo mbokku taalibe ba pare ñu soog a delsi ci biir laaj yi bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi isaani ila yawmi diin. alhamdulillah ñu ngi santaat yàlla bu baax di ziyaar mbooleem kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal àdduna sépp rawatina jullit ñi jàmm ak salaam di yeesal tuub di ziyaar suñu wasila sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër di ko ndokkeel ci weeru koor gu tedd gi waaye di ko ndokkeel it ak jëflante yi nga xamante ne noonu la ciy jëflante te loolu bésub tey jii nii firnde ko. kon ñu ngi lay nuyu yow Sëñ Lamine di la jox sa wàccuwaay comme ni ñuy nuyoo al oustaz sëriñ Ajuma Diop moom itam di ko jox wàccuwaayam. sëñ Omar Gueye yaa ngi def liggéey bu am solo di tasaare li nga xamante ne mooy jëf yu baax loolu yàlla dina la ko bindlu dina ko malaaka yi ànd ak yow dinañ la ko bindal ci sa carnet jëf. yal na yàlla yokk lépp te barkeel ko. waaw kon bu ko defee ginnaaw bu ñu nuyoo ba pare rek sëñ Lamine ñu delloowaat la kàddu gi ba xam fi ñuy laajee incha allah. waaw balaa ñoo dugg ci laaj yeeg tontu yi sëñ Modou ginnaaw bu ñu sant sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah sant sëriñ Xaadim Diouf mi nga xamante ne mooy jawrinam ci tool bi dañuy jox oustaz Ajuma rek mu nuyoo ba noppi bu ko defee ñu soog a dugg ci laaj yi incha allah bisimilah oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah di ko ñaanal suñu boroom wéral ko te kattanal ko to ba mu lépp lu mun naa la liggéey ci diini lislaam rawatina ci tariqatul muridiya rawatina ci askanu séeréer mu def ci lu kaw a njort to ñu ànd koog moom tolak ci ngërëmam. di nuyu di ziar sunu sëriñ bu baax bi di sëriñ Xaadim Diouf di ko ñaanal moom itam sunu borom kattanal ko ba lépp lu mun naa la liggéeyal way juram mu def ci lu kaw a njort. di nuyu sama mbokk yi ma bokkal jeeta bi muy alxaaji almudir Mouhamadou Dione ak Serigne Lamine Sarr Serigne Omar Gueye ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di rafetlu liggéey bi rek comme ni ko sunu mbokk mi waxee kon Serigne Lamine ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam. sëñ Modou ñu ngi lay naan dalal jàmm ci etu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah fii ci Daaru Salaam kër Madiop Séréer. waxtaan bi ñu bëgg koo tënk ci li nga xamante ne moom mooy li nga xamante mooy suukaru koor gi nga xamante ne suñu borom dogal na moo ñu fi dajale tey jii lan moo indi sabab bi ba ca topp itam nekk kiy jëfe ndigal
lan moo ko ca mën a fekk ak ka ko bàyyi ak lan moo ko ca mën a fekk sëñ Modou. jërëjëf sëñ Lamine nga laaj lu am solo ndax baat bi ni nga ko waxee buñ nee suukaru koor xam naa ñu bari ñoo xamante ne xëy na seen xel du kii dañuy jàpp ne xanaa dañuy yenu ay saaku suukar rek di indi waaw mën naa nekk it macha allah waaye waxin la waaye lii ñu tuddee suukaru koor mooy ab addiya la boo xam ne taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ Ismaïla ñoom ñoo koy dajale ñëw indil ko sëriñ bi teg ko ci loxoom ngir mu jotlil leen ko fu seen loxo yëgut ndax kenn ku nekk xam na ne sëriñ Ismaïla ku ko jox sa alal dina la ko tegal foo xam ne yàlla dina la ko nangul fulal la ko defal la ca barke looloo tax kon ñi nga xamante ne dañuy yëkke ci seeni ñàq di ko indi fii di ci am cawarte lool ndax dafay den loo xamante ne li ñuy wax mos dolli ku fi yëkkati sa ñàq indi ko fi boo delluwaatee da ngay gis tawféex bi nga ciy am loolu nag bokk ci yi nga xamante ne yoon yi yàlla xal la ngir muy yëggale nit ki ci yàlla waaye ngir itam muy yóbbu nit ki aljanna ndax yàlla daa bind doomu aadama bind àdduna bind lépp li ci aju bind àjjana bind sawara léegi nag mu bëgg nit ñi dugg aljanna te mucc ci sawara mu tegal leen aw yoon ne leen yoon waa ngi noonu nag inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran nee na moom tegal na doomu aadama yoon wi ne ko nag bu jub baa ngi nii bu dëng baa nga nee bii laa bëgg nga topp nag doomu aadama nag yàlla da koo jox xel nag bàyyi ko xelam nag bu fekkente ne nag sàgganee na xelam boobu ba jëfandikoo ko ba topp yoon wu bon wi bu boobaa it bu ñëwee yàlla xamal na ko ne kat boo ñëwee kon ay duma nga fiy fekk loolu tax nag bi nga xamante ne bind na ajjanaam joojee xalal ko ay yoon yu bari yu ca jëm waaw yoon yooyu mooy li nga xam ne moom la ñu sant ne def leen ko waaw li nga xam ne mooy musle ci beneen yoon bi nga xamante ne moom mooy yoonu safaan ba mooy lim ñu tere nga xam ne kon tere yi yëpp yoonu sawara la digle yëpp yoonu àjjana la yàlla nag digle yooyu dafa nekk par étape waaye loo ci gis lu mu lay digal lu ne nga di ko def rek am na leneen loo xamante ne loolu lay def ci yow ci misaal rek buñ doon leeral yoon yooyu dinañ ci njëkk a lim yoonu ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah nga xam ne nit ki bu waxee loolu te wax seede ko ci xolam maanaam seede ne yàlla kenn la muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentam kon dugg si na ci kër gi wala dugg si na ci tool bi léegi nag ñu ne ko nag yoon yi nga xam ne ñoo jëm aljanna benn ñu ne ko aqimi sala del julli juróom xam nga dem aljanna lay tax mu disponible ci nit ki mooy mu am ngërëm li koy maye mooy ragal yàlla li koy maye mooy def lu baax booy def lu baax di jaamu yàlla daf lay gën di dëgëral ba keroog ngay am dëgg-dëgg ragal yàlla te xam nga yàlla daa santaani ñu ragal ko taqullaaha haqqa tuqaatihi sax la wax waaye nag bi mu demee ba xam ne diis na mu ne nag kon haqqa tuqaatihi mooy dëgg-dëgg ragal yàlla jafe na waaye nag kon defe leen ko mastataatum ni nga xamante ne noonu ngeen ko mëne kon sa kémtilaay kattan ci ragal yàlla na nga ko jéem a ragal yàlla ci biir loolu nag yoon yooyu ma wax noonu yoonu julli ci yoon yi la bokk bu fekkente ni yaa ngi koy jëfandikoo moom la muy njëkk a def ci yow buy nangu mooy day far say jikko yu ñaaw di saxal ay jikko yu rafet inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar boo dee julli daf lay faral say jikko yu ñaaw jikko yi ñu sib yëpp da koy dindi ci yow bu fekkee julli yaa ngi nangu loolu tax nag kon nit ki war naa xoolaat boppam bu fekkente ne yaa ngi julli ay at te gis ci yow ay jikko yu bon yoo xam ne xam nga ne yii jikko baaxul te mënta deñ ci yow nga continuer di julli te gis ne jikko yu baax yi moom daanaka fañ toll yoon ba ngay dugg ci julli fa lañ toll jikko yu bon yi itam dafa mel ni day yokku kon na nga xam ne say julli dese naa aw yoon wa su ko defee nag kon bu fekkee yaa ngi julli ni nga war a jullee mu lay faral say ñaawteef di la saxalal
ay jikko yu baax te jikko yu baax yooyu moo lay bijji yóbbu la ci ngërëmal yàlla. loolu yi nag moom la xalaat ci yoon wi nga xamante ne mooy joxe azaka. waaw joxe azaka nga xam ne sa alal ji ngay yëkkati di ko joxe azaka moo waxoon yonent bi ne jëlal ci seeni alal sadaqatan moo maanaam sadaqa mooy azaka rek boo xam ne da nga leen ciy laabal da nga leen ciy tutahiruhum biha maanaam da nga leen ciy laabal nga xam ne azaka boobu muy jël day laabal alal ji di laabalaale bakkanu nit ki. bakkan nag buñ ko waxee waxuñu jubluwuñ ci bi génne nga nu mu tëddi jahiq ak zafir déedéet jubluwuñ ci boobu mais biñ ci jublu mooy ruux. waaw nga xam ne day raxas ruux bi raxas sa moomeel loolu nag joxe boobu kon buntu bi ca joxe booba lay dugg. ñu koy defee ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor wi nga xam ne ba tey moom it ci yoon yi la bokk yàlla daf ñoo sant ñu jaamu ko waaye sant ñu woor. yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqoon kon baat boobu mujj nag laallakum tattaqoon boobu dafa mel ni moo tax yàlla digal ñu woor ndax def ne digal naa leen koor comme ni mu ko digalee woon ca ñu njëkk ña. léegi nag bi muy tëj ne mën naa am ngeen ragalee ma ci mën naa am ngeen amee ci taqwa kon taqwa googu nag dafa mel ni kon boo wooree ba koor gi jeex war ngaa yëg ne koor gi dolli na ma ragal yàlla. bu fekkente ne gisuloo ci loolu kon war ngaa mën a peser sa koor xam ne kon koor gi am na lu des. waaw mën ngaa mën a audit sa bopp ci sa koor bu jeexee nga war a dollee ko ak ragal yàlla loo ñeme woon ci lu bon te dootoo ko ñeme. wala loo xam ne daawoo ko def ci lu baax nga saxal di ko def ndax la'allakum tattaqoon mën naa am kon koor gi loolu la war a jur. loolu kon aw yoon la ba tey nga xam ne kon taqwa googu nga xam ne moom la ñuy wër nga xam ne ku ko am rek yàlla dafay méng say mbir. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu nga xam ne kon léegi bu fekkente ne ragal nga yàlla nee na ku ma ragal ba nga xam ne ragal yàlla nekk na ci yow bu boobaa nag yàlla day méng say mbir nag nga xam ne def lay aar def di la wërsëgal foo foogutoon boo soxlaa wërsëg da ngay jékki-jékki rek gis mu jóge foo xam ne foogoo ko fa woon. te itam boo duggoon ci loo xam ne da nga naan tey moom ci musiba laay dee yàlla jékki-jékki génne la foo xam ne foogoo ko woon nga xam ne da lay musal di la mosal. waaw ci taqwa loolu ci taqwa lañ koy amee taqwa googu nag koor geeg julli geeg joxe geeg yëpp taqwa googu lañ ciy wër ndax buñ ca àggee rek ak ci njoboxtal gi te buñ ca àggee rek am ngërëmal yàlla. su ko defee nag lii ñu tuddee suukaru koor muy yëkkati sa alal joxe ko nga dégg anam boobu ma wax léegi nga xam ne maanaam yàlla moo wax yonent bi ne del jël ci seen alal loo xam ne sadaxa la te mooy asaka beeg ñoom seen yii suukar koor yeeg yëpp ci la bokk yooyu yëpp ci la bokk ndax ak joxe la su ko defee nag joxe googu noonu day laabal suñuy bakkan maanaam suñu ruux laabal suñu alal barkeel ko su ko defee nag kon sëriñ bi li ñuy yëkkati di ko jox fi mu toll nii buñ koy won ginnaaw mu jëlaat ko lépp dugalaat ko ci lislaam nga xam ne kon nekkul ne dañ koy ñëw rek jox ko alal jooju mu dem tabaxee ko ay kër wala mu jënd ko ay oto bu doon loolu kon tey boo ñëwee ci kër gi da nga gis mu changé lool waaye kër gi daanaka na nga ko daan fekkee daaw jéeg ak daawaati jéeg daanaka noonu nga ko fekkee te chaque année ñu indi fi ay millions kon millions yi fu muy dugg kon ci yoonu yàlla rek la koy dugal su ko defee nag finance boobu ñuy def noonu ba tey yàlla diggatuñu ca lam ñu ca dig rek waaw ndax moo wax ci alquran ne masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim mu ne ki nga xam ne day jël ab dërëmam di ko joxe te yàlla tax te lii ci la bokk lii ñu tuddee suukaru koor nga xam dañuy dajale suñuy addiya ñëw jox ko sëñ bi te yàlla tax loolu ci la bokk mu ne boo doon misaal seen jëf jooju ni mu mel day mel ni benn fépp dugub boo xam ne da nga koo ji ci suuf si bi nga ko jiyee mu daal di sax daal di def juróom-ñaari gitax bu nekk ab gub lay doon gub bu nekk daal di maanaam am lu ma téeméeri pepp gub bu nekk daal di am lu ma téeméeri pepp nga xam ne kon da ngay bëgg a wax ne dinaa am juróom-ñaari téeméer ci benn pepp bi nga xamante ne maanaam maa ko jiwoon te loolu misaal dong la
misaal la de du loo xamante ne moom mooy li sax waaye misaal rek la nga xam ne yàlla mën na koo ful ba mu ëpp loolu fuuf kon nag liñ ciy jàngatee mooy li ñu fiy indi di ko jox sëriñ bi dañ ci am yaqiin am xel mu dal ne suñ borom dinañu ci yokkal suñu wërsëg raxasal ñu ci ay bakkaar waaye itam raxasal ñu ci suñu roo yi waaye itam dolli ñu ci ak taqwa su ko defee itam nag ñu xam ne fi ñu ko defee ci weeru koor nga xam ne tey dina ci am loo xam ne dañ koy jox ay nit ñu dogee ko dana ci am loo xam ne dañ koy jox ay nit ñu jëfandikoo ko ci weeru koor gi te nga xam ne koor gii li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na nga dogloo sa moroom rek maanaam nga jox sa moroom lu mu dogee nee na di nga am koor gu toll ni li nga woor ba pare amaat koor gu toll ni kooram moom ci boppam yàlla dina la fay koor gu toll ni kooram ba pare fayaat la yow itam sa koor bi nga xam ne woor nga ko kon te wóor na la ne li fi daje dana am ci ñu mu dem ñoo xam ne ndeysaan mën naa am ndogu jafe woon na leen danañ ca ndogu kon loolu ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fii qabuli sha'ni mu ne bu leen def dara lu dul ngeen tënk ko ci ndigal ndax ndigal dafa bokk ci li nga xamante ne charte la ci li nga xam ne moom mooy nangul ak jëf su ko defee kon bu loolu amee ñu jëf ju baax ji di ko jëfe ci ndigalu nit ku baax kon alhamdulilah rabbil alamin loolu sant nañ ci yàlla bu baax jëfe ndigal dafa nekk loo xam ne yàlla ci suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko bëggee noonu nga xam ne moo tax mu def kilifteef xam nga yàlla moom mooy kilifay ñëpp bu ko neexoon mu yem fa mu yem di exécuter di def li mu bëgg waaye da koo neex mu ne damay def organisation damay organiser sama adduna bi daal di jël ay malaayika teg jël Jibril teg seen kanam mu jiite leen ñooñu malaayika yooyu am ay kuréel ci seen biir kuréel bu nekk am ku ko jiite noonu la wàcce ba ci doomu aadama yi mu indil leen ay kilifa xoolal yonent yi mu yónni ci biir nit ñi ñooñu itam biñ ñëwee di wax li yàlla santaane waaye moom ci boppam dafa war di déglu sëriñ bi waaye ñoom it dañ ko war di déglu nga xam ne bu jëlee ndigal ci sëriñ bi jotli ko ñooña itam buñ soxlaa ndigal laaj ko kooka laaj ko sëriñ bi bu fekkee lu mu war a laaj mu laaj ko suñ borom wala mu laaj ko sëriñ Touba laaj ko yonent bi laaj waaw góor jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla kon ndigal noonu la demee su ko defee nag li nga xam ne yaa ngi koy def te tënkuloo ko ci ndigal buñ ñëwee bu ca musiba ñëwee kan nga koy jooytu parce que boo ko waxee ka la waroon a jox ndigal mu ne yëgguma ko woon kooka bu waxee suñ borom xam nga du wute dara waaye bu ko neexee gàttañ lu foofu baat yi ndax xam naa ne Kang Foore baa ngi nii te ñu ngi nodd incha allah ko defee moom xam naa mu yëgale ay kàddoom incha allah jërëjëf kon sëñ Maodo jërëjëf kon ñu wàcce kàddu gi rek ba ñu nodd ba noppi su ko kii continuer émission bi incha allah aleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu dégloo li nga xamante mooy nodd bi ñu dellusiwaat rek ci biir émission bi nga xam ne ñu ngi leen koy defar fii ci ëttu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah fii ci Daaru Salaam Kër Madiop Séréer fas yéene jokkoo ki nga xamante ne mooy oustaz Adjuma Diop waaye balaa boobu rek ñu ci question bi nga xam ne laajoon nañ ko sëñ Modou Dione mudir nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi tere mu ngi mel ni niñ ko misaal rek jant bi nga xam ne day fenk lu mu gën a naaj rek day gën a leer moom la jëfe ndigal mel sëñ Modou bàyyi tere tam mu ngi mel ni jant bi so lu mu gën a guddi rek mu gën a lëndëm te olof yi dañuy wax ne ndigal moom caabi la bu ëppee du tijji su yeesee du tijji kon am na fu ñu ko tënk te lépp mu ngi tënku ci am kilifa ndax sëñ Matar te sëñ kii naka laate Moussa Ka day wax naan am kilifa mooy li am solo boo amee kilifa am nga solo boo amul kilifa amoo solo tu wéeruwul neexa ba max kon ndok bañ amee sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah kon oustaz Adjuma Diop ñu ngi lay ziar ci weer bu tedd bi di la tàggal ci émission bi nga xam ne moom la ñu bokk di la laaj rek li nga xamante mooy sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah ak weeru koor ndimbal yi nga xam ne mu ngi ko ciy def ci mbokku jullit yi ak dundal bi nga xam ne mu ngi koy dundal weeru koor bu ko defee rek nga am loo ci baaxee bokku taalibe yi
bu ko fee ñu mën cee taataan bu déwén ak jàmm bu soobee yàlla suñu borom fekkal ñu lépp rek suñu borom def réew ci réew mi jàmm ci barakatu Xaadim Rasul baraka Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah bisimilah sëñ Abdou. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëñ Lamine laaj bi am na solo lool. taxawaayu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ci weeru koor mooy taxawaayu sëriñam bu màgg ba rek muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. kenn ku ne xam na ni weeru koor meloon ci moom nga xam ne bu ko daan séentu da ko daan tagg di ko yàkkamti mu ñëw naan ko yaa xayra dayfin qad ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. kon noonu sëriñam di jëwrinam ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul meloon ci weeru koor rek noonu la ci mel yoon wam ca jaaroon itam fala teg tànkam rek. kenn ku ne xam na weeru koor ak màggam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne toskare ñel na ku fekke weeru koor fekke ay waajuram ba pare to texewut ndax màggaay gi nekk ci weeru koor. weer la wu màgg woo xam ne bu ñëwee dañuy ful jëf yi lool lu ëpp liñ ko doon ful comme ni ko alxaaji Mouhamadou Dione leerale léegi ci suñ borom ni mu fulle jëf yi. waaye nag tëj buntu sawara yëpp tëji buntu ajjana yi jëng seytaani ba dootu la mën a yàqal kon weer wu màgg la wu suñ borom fonk. weer woowu loola tax Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah xam tolluwaayu weer wi ak gëdd gu mu am mu fonk ko lool di ko taxawee di ci def léppam ñun ñëpp dégg nañ téeméeri rakka la ci daan naafila bi mu demee boo xëy na ak kattan ak wér gu yaram maytu ko mu def ko juróom fukki rakka juróom fukki des mu remplacer ko ay salaatu ala nabi nga xam ne kon kooku xam na ne kooku guddi gi moom di koy dundal te yéen moo ne man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min danbi képp ku taxaw guddi weeru koor yi ni ko suñ borom santaane te rek tax ñu jéggal la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj kon loolu ñun ñëpp war nañ ko cee roy jéem a góorgóorlu dëggal suñu laxasaay di dundal guddi yi suñ kéemtalaay kattan loolu pour mu dimbale ñu ci itam mu wutal ñu ci ak njabootam ñu wattu alxuraan nga xam ne mboolem barab yi mu am yëpp fu ci ne teg na fa kenn wala ñaar ñoo xam ne ñooy taxawee guddi gi di naafila kaamil ci weer wi bu ko defee ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo mel ni man te wattuwuñu alxuraan ñu mën a dundal guddi gi ànd ak moom am tuyaabay ku wàcc kaamil ci weer wi. kon loolu fonk bi mu fonk alxuraan la yemu ci mu amaat ay kuréelam yoo xam ne bis bu nekk dañuy wàcc ay kaamil ci koor gi nga xam ne balaa weeru koor wee jeex ñu wàcce fi ay téeméeri kaamil kon loolu fonk la bu mu fonk weer wi. boole ci addiya yi nga xam ne jox nañu ndigal ñu koy dajal di ko indil loolu itam lépp ci lislaam bi la koy delloo comme ni ko mbokk mi waxee loolu lépp rek maanaam dundal weer wi ak guddi weer yi ak won ñu yoon wi nga xam ne ab julit noonu la war a dunde weeru koor loolu moo ko waral kon loolu am solo la ñu war a jànge ci mbir mi ndax weeru koor màggaay bi fu la ko nit kenn mënu koo natt te kenn ku ne xam ne dëkk bi fii boo fi ñëwee ngoon daanaka dëkk bi yëpp moo leen di jox ndogu waaw dëkk bi yëpp moo leen di jox ndogu kon yooyu itam ab joxoñ la itam kenn ku ne nga jéem a góorgóorlu sa kemtalaay kattan comme ni yonti wax ne ittaqillah wala bi shiqqi tamra nana fegalal sa bopp sawara sa kemtalaay kattan doonte xaritu tàndar nga mën a joxe nga di ko joxe tu yàlla rek tax te mbokk mi wax na ko boo dogalee ku woor ba ngoon nga dogal ko am nga tuyaaba ju toll ñi tuyaaba jam am to ju wàññi ci tuyaabam dara kon yooyu yaakaar naa ne jëf yu am solo yooyu ak njëriñ yooyu la sëñ bi gis ci weeru koor ba tax mu koy taxawee noonu ba pare di ñu ci soñ di ñu ci bis bi fu mu jotee rek mu jox ñu ndigal ñu daje fii dajale addiya yu nga xam ne lépp ci lislaam bi la koy delloo te ñun ñëpp xam nañ ne jëf ji nga jël di ko jëf ci lu soob suñ boroom day dundal xolu doomu aadama day dundal sa ruux day dundal xol bi bu baax moo tax mu ne xuz min amwaalim sadaqatan tutahhiruhum tuzakkihim biha ni ko Muhammad waxe maanaam ne del jël ci seen alal yi azaka di ko joxe ci yàlla ñi ko yeyoo bu ko defee tutahhirum nga ci laabal seen ruux yi laabal ci seen xol yi raxas leen ci ay jikko yu ñaaw yi ndax joxe day laabal xolu nit ki ci jikko yi bëgg ak bëgg coono boobu ngay daj ci yaram li teen koo daj ci ruux bi xanaa xamoo ne ruux moo tax nga nekk nit mais du yaram bi
saay suñ borom reccoo ruu gi rek nekkatoo nit kon ni ngay sonne noonu ci yaram bi sonne ko ci ruux loola Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah xam ba di ñu jëfloo ay jëf yoo xam ne da ci mën a jaare ba raxas suñ ruu yi defar ko ba bu ëllëgee ñu nekk ay julit piir ànd ak moom tabbi aljanna incha allah kon yooyu nag ñu war ko cee jàngat kenn ku nekk ci ñun sa kéemtalaay kattan boo fi bàyyeekoo boo dalee sa kër nga dëgëral gën a dëggal sa laxasaay gën a dundal weer wi rawatina fukki fan yu mujj ci weer wi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko defee bu masaan ñëw day jóg guddi gi di yee ay njabootam sax ñuy jóg di naafila ñun ñëpp ñu roy ci sëñ bi ci loolu ndax moom mu ngi roy sëriñam sëñ Tuubaa di ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag mooy suñ jawirin yoon woowu rek la bëgg a jaar ak ñun kon bu ñu fi bàyyeekoo ñu roy ko ci joxe bi itam kenn ku nekk ci ñun la nga am lu mu tuuti nga di ko ci roy ci dimbale dëkkandoo yi nga xam ne yaa ngi dëkk ak ñoom seen loxo jotu seen gannaaw boo fi bàyyeekoo nga di leen jàppale sa kéemtalaay kattan nit ki lu mu tuutile am na lu mu kum tane moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran ne maanaam fi mu ko waxee ci maanaam ajjana ji nga xam ne arduha samaawaatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarai wa darai wal kaazimina anil xaysi wal aafina an naas nee na yàlla waajal na aljanna joo xam ne yaatuwaay ba rek moo ëpp diggante asamaan ak suuf mais ñan ñoo ko al muttaquun ñi ragal yàlla ñan alladina yunfiquuna dañuy joxe fi sarai bu yombee wa darai ak bu jafee maanaam buñ amee bu jamono neexee ñuy joxe bu jamono naqaree du tee ñu joxe seen kéemtalaay kattan kon sëñ bi yoon woowu rek ci loolu la ñu tàggat ndax lim bëgg ci ñun wax na ko ay yoon mooy bu ëllëgee ñu ànd ak moom tabbi aljanna te gis nga suñu borom uiddat lil muttaqin uiddat dama koo waajal lil muttaqin ñi ragal yàlla gu nga xam ne koor gi moo koy def ci ñun comme ni ko mbokk mi waxee alladina ñi nga xam ne yunfiquuna gis nga lam njëkk a wax ñi ragal yàlla ba yunfiquuna di joxe fi sarai wa darai bu yombee ñuy joxe bu jafee ñuy joxe kon yaakaar naa yoon woowu rek la sëñ bi jaar ak ñun bëgg ñoo teg ci yoonu siraatal mustaqim bu ëllëgee incha allah duñ ko rëccu to rafet naa njort ne duñu rëccu mukk incha allah kon daal maa ngi ñaax sama bopp di ñaax ñi ma ko sañ ñun ñëpp ñu gën a roy ci sëñ bi ci jaamu yàlla ak dëggu ak tënku ci alquran ak sunna tënku ci njàngalem si Ahmad Bamba Xaadim Rasul tënku ci njàngalem moom mii nga xam ne li suñ borom digle lay digle la muy tere lay tere li suñ Tuubaa di digle lay digle la muy tere lay tere la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle lay digle lañ doon tere rek lay tere yoon woowu la jaar rek incha allah kon la yàlla waxoon ne amul wenn xeet woo xam ne am nañ lu dul dinaa leen boole koo xam ne da leen di génne ci jaamu lu dul yàlla teg leen ci yoon woo xam ne suñ borom rek la ñuy jaamu kon loolu moo tax suñ borom boole ñoo ñun askanu séeréer pour ñu nekk mel comme julit ñëpp nekk ay julit piir tege ci siraatal mustaqim di jaamu suñ borom yaakaar naa lu ñu fi wax ci ay njaaxum nag ñu ngi koy jéglu bu baax a baax yéene woon nañ wax ji gën a jotal gën a rafet laaj bi itam yéene woon nañ ko tontoo ni mu gën a motale waaye doomu aadama moo motadi rek rawatina ñun ñi nga xam ne suñ xam-xam bëriwut suñ alwa guddut suñuy jéego sëriwut kon ñoo ngi lay delloo kaddu gi ba ci kanam sëñ bi. alhamdulilahi rabbil alamin oustaz Mudir ñu ngi leen di ziar ci weer bu tedd bi di ziar oustaz Adjuma Diop mi nga xam ne moom la kaddu gi bàyyeekoo ci moom dëgg yàlla kon mel na ni lañ ci yaakaaran ba samp ko laaj bi def na ba def ci lu kaw suñ njort muy tontu yu leer yu set yoo xamante ne ñu ngi lay ñaanal suñu boroom gën a guddal fan bi gën a wëral cër bi gën a nam xam-xam bi xel mi ba lépp loo bëgg a def ci diinal islam suñu boroom kattanal la ba nga defee ko nañ ko bëggee ak mudir mi nga xamante moom itam dëgg yàlla taxawaay bi mu taxaw ci biir kër sëñ bi kenn ku ne gis na ko yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen baalu àq itam ci weer bu tëdd bi di leen baal àq di ñaan suñu borom lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangul ñu ko to dañ nañ dencal ñu ko foo xam ne yàq eggu fa ci barakatul Seexul Xadim baraka Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah kon foofu rek la ñuy wàcce kaddu gi di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla na fi yàgg te wér